yaa xayra dayf ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil adadi. Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali. Ginnaaw bi sante yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite suñu nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Muntaxa Basiir di ñaan yàlla suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naan mu yeggale ko ànd ko ñun taalibe yëpp noonu tamit lañ koy ñaanalee maam see jëm faal yàlla suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naan mu yeggale ko ànd ko ñun taalibe yëpp noonu tam lañuy ziaree ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi topp seen émission wareefu koor fii ci seen site Kocc Barma Events. ñu ngi leen di nuyu bu baax di ziar waaye di ndokkeel bu baax a baax suñu mbokk Baay Faal yi si taxawaay bu rafet bi nga xamante ne am nañ ko ci koor gi ndogu yeeg yëpp te dañuy wax ni képp ku jox sa moroomum jullit ka koo jox ab tibbum ñam yow mel na nga ni ku tabax junniy jumaa kon ñoom tamit ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax di ñaan yàlla na suñu borom nangu jëf ji yëpp rek te ful ko def ko yiw xéewal sutura ak teraanga surtout ko ci àdduna wërngal képp. ñu ñëwaat nag tey seen émission wareefu koor ci seen juróomeelu épisode bi nga xamante ni ñu ngi leen koy ànd ak yéen ci koor gi ci bés bu nekk rek tey nag ñu ngi indi muñ nag nekk loo xamante ni lu jafe la si jamono jii boo xoolee nit ñu bari muñ rek la ñuy def ñàkk pexe ñàkk pexe waaye dëgg-dëgg muñ ak jigéen ñi naka lañ war a mën a muñale seen borom kër yi ndax indiloo nañ leen démb ni leen góor naka la war a toppi borom naka la war a jàppale soxnaam tey nag ñu ñëw yéen ci jigéen naka la war a mën a muñalee borom këram waaye nag mu bañ a nekk muñ goo xamante ne muñu ñàkk pexe lay doon tey ji nga soxla dara sa borom kër ni la man de soxna si tey moom wax dëgg yàlla poste demewul noonu te tey wax dëgg yàlla yoruma dara dangaa war a muñ loolu muñ ko te yàlla rek tax waaye bul ni kii dafa ma soxore wala lim am yéenewu ma ko ndax bëy ni si jigéen ñi da ngay dégg ñenn ñi naan man sama borom ko am na ala waaye lim am yéenewu ma ko góor gu ci nekk boo sañoon sa soxna mooy kii gën dàq am bonheur ci monde bi kon loolu tamit jigéen ñi nañ xam ni góor ñi yéene nañ leen waaye ku ne gis na fi jamono yi toll rawatina nag jamono ji nga xam ni ñu ngi si jamonoy mbas mi góor ñu si bëri liggéey yi demeetul noonu kon soxna yi ñoo leen war a jàppale te yàlla rek tax fii la ñuy xamee dëgg-dëgg jàmbaar jigéeni jàmbaar yi fii lañ leen xamee ndax dañuy toog jàppale seen borom kër yi wala ndax dañoo war a bàyyi sëy yi dem di uti liggéey ngir nuñ dundee leen jaboot gi déedéet ndax suñu borom wax na ni suñu saa daan wax ni ñaari biir la suñu borom sàkk muy sa biiru bopp ak sa biiru bàmmeel sa biiru bopp nag moom bu mu la yitteel ndax lépp lu ñuy dugg rek suñu borom moom moo la koy warloo waaye sa biir bàmmeel nag loo fa deful du la fa fekk te jigéen defe naa ne warta lijjanti sax biiru boppam wala jëm boppam ji li mu war a lijjanti mooy ëttu borom këram gi mu nekk nan la war a muñe nan la war a jàppe borom ko nan la ko war a jàppale ba tey ji biir bàmmeel la mu mën faa def loo xamante ni barke lay doon wala mu mën faa def loo xamante ni barke bu muy bàyyi la mu nekk ci njabootam nañ xam ni góor nag kenn du ko laaj kenn du ni góor muñal góor moom waaye léegi si jamono ji ci bëri dañ na naan góor ñi ñooy muñ benn jigéen muñalatu ñu góor ñi ñu bëri loolu la ñuy wax kon jigéen ñi dañ bàyyi xel xam ni borom kër yi li ñu am yéene nañ leen ko waaye mun naa yéene ji jëf ji mënu ko waaw ndax yéene moo fay jëf waaye nag poos yi yéene nañ lu ëpp li ñuy defal seen soxna yi waaye nag nañ góorgóorlu bu baax a baax jàppale borom kër yi xam ne soxna jaarakat lépp lu mu am ñoom muñ moo leen ko mayoon ndax boo demee ci at yi suñu ginnaaw rek suñu waajur yi danga daa xëy rek sa paa yi dañ daa joxe pépp ceeb lañ lay jox wala ñu jox la ni la rek demal jaag baa ngi ne yow nga dindi sokk am pepp mën koo jaay doo ko dépassu léegi nag da ngay xëy góor ñi ñooy taxani ndax sa gaz ak sa kër sa saaku ceeb a ngi tege yow soxna si amul lenn loo xamante ni yaa ngi koy def ci kër gi wala amul lenn loo xamante ni daal war nga kaa mën a ñàkk bañ a muñal sa borom kër waaw nañ jàppale borom kër yi xam ne yéene nañ ñu waaw lu góor gu sañoon tey gi sa soxna mooy gën a am bànneex sa soxna mooy gën a am teraanga mooy gën a am sutura waaye nag yéene ji dafa fekk daanaka poos yi mataleetul loolu jigéen ñi dañ muñal seen borom kër te yàlla rek tax booy ànd ak nit muy man di la defal su demee ba mënatul yow war nga ko fexe ba muñal ko loolu ba moom daal du ni sama soxna si ndekete intérêt la ma toppoon kii de naka liggéeyatuma mu daal di may wan ginnaaw wala liggéeyatuma daanaka joxatuma sama cër nit ki fa mu ñàkkee foofu nga war a taxawee ñu xam nag dëgg-dëgg jàmbaaru jigéen kan nga waaw nit ki foofu rek la ñu xamee sax njàmbaar foofu la ñu xamee jigéen joo xamante ne jigéenu muñkat la waxuñu nag muñ gi nga xam ne Sénégal léegi moom la ñuy def nga xam da ngay gis koo xamante ne moo la ëpp moyen takk ay or ba fees yow kat mënoo am ci or yi nga ne naa ko muñ loolu du muñ mooy loo xam ne mën nga koo am waaye leneen taxaw na nga muñ loolu ñu def ko ca loolu mooy farata kon tamit nañu muñ te yàlla rek tax ña gën a ñaan rek weeru koor yi nga xamante ne ñu ngi ci daal yàlla na suñu borom nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla te fulal ñu ko def ko ci xéewal ak sutura ak teranga surtout ko ci àdduna wërngal képp
ñi ngi ziar ñëpp ñi nga xamante ni ñoo doon topp seen site Kocc Barma Events di ziar bu baax El Hadj Guèye ñëpp rek ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar sëñ Mbaye Diouf ñi ngi lay ziar bu baax a baax di ziar sama borom kër sëñ Fallou Fall ñëpp rek ziar nañ leen bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban